Bismillahirrahmanirrahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon ñu ngi del di waat siyaarewaat ñëpp bay dégg suñu kàddu rek tey yëtti ko jotaay bi ñu sof ko ci nuyoo bi nga xam ni moom lañ jiitaloon ci xaaj bu njëkk bi te mu gën a jotale waaye kon ñu wéyal kon jotaay bi rek seen Adina Nasiha tey ñu ngi leen di indi li nga xam ne mooy fardu kifaaya te nekkoon ci kon waajal am néew waxoon nañ leen kon ca xaaj bu njëkk ba ci fan yi yàlla niñ koy sange waaye tey it ñoo ngi lay doon indi kon niñ koy sange kon càngaay li noonu ñu ko indili ci xaaj bu njëkk rek noonu lay demee moo xam góor la wala jigéen la waaye kon ñi lay indil itam li nga xam ni moo càngaay li ci alali kan lay jóge waaw kay càngaay li nga xam ne moom la ñu sànge néeg bi ci alali kan lay jóge kon càngaay li ci alal néew bi lay bàyyi ko bu fekkee néew bi am na alal ju mën a sàng alal ji mu bàyyi ci lañ koy sàng donte daa yor ay bor sax nag waaye li mu bàyyi moom ci càngaay lee mit ci lañ koy sàng nag bu ko defee ay mbokkam ñoo koy fayal bor ba rek bor comme niñ ko xamee suñ demee suñ bis bi ñu jàngale bor nañ xam ni que faatu ku koy fayali bor bu fekkee bàyyiwul lu ko fay waaye kon càngaay li noonu lay demee lu dul ni nag moom daf dim fi bàyyi néew rek da koo tayle woon nga xam ni yëmul ci doon bor rek waaye ci tayle la ne tayle mooy nga jëm jox sa alal sa nit jox mbubb sa nit mu jox la junni ba téeméer ñu ko bis sàngame naa la koy ni nga delloo ma sama mbubb alal joojee mu tayle woon nag jotu koo jëli maanaam jotuwu ko daal jotuwu ko wala sax far amaana amuloon nu mu ko jotoo ba mu far fa wel bu fa xasee wel nag mooy maanaam da koy xaw a ñàkk kon moom loolu bu boobaa bu dee loolu dong la am nag moom alalam dutu ko mën a sàng waaye kon ñim bàyyi ñoo koy sàng nag ñim bàyyi ñi ca gën a yell mooy ñi ko gën a jige ci bokk waaw ñi ko gën a jige ci bokk bu dee kuñ doon dundal ka ko doon dundal mbaa kam doon dundal moo xam mooy xam baay ak ndey ak doom ju ndaw ñooñu ñooy wutalante càngaay topp bokk gën a ka gën a jigewaat rek ila axirim su fekkee nag mbokk yi amuñu ko ba tey day war jullit yi nag te baytul maal lañ koy jële yi bu fekkee baytul maal am na fa bu baytul maal amut it jullit yi ñooy xala cotiser ba am luñ sànge waaj waaye moom ñoom la war nag mooy li ma la waxoon sànq farata yi day war jullit yëpp waaye bu ko ñeen def mu wàcc ci des kon wutal gi càngaay day war jullit yi nag su fekkee ni kon dem nañ ba xool ne ay mbokkam kenn amu ko ca xam si ab saison boo xay sariya indi na ko bu dina daanaka koy dégg lay xaw a jaaxal mooy jigéen moom bu fi bàyyi ko fi mu ne càngaayam warul jëkkëram donte laala matay ko fi ne jëkkëram waru koo sàng loolu sa téere fiq yi ñoo ko indi waaye bu ko defee nag wàññiwul dara waaye dañ maanaam daal warteef la ñu wax dañ du warteef ci moom ñoom ñaar kenn waru coo sàng sa morom na càngaay la gënoon a yelle ci ñoom ñaar kon càngaay li moom noonu lañ ko dàqe wutal gi càngaay ñu ndekkate kon waru ci ñoom ñaar kenn ci ñoom maanaam du warteef daal bu ko defee moo gën nag xam naa sax yaakaar naa kon xëy na lii dañ koy wax rek waaye bu ko amee moom dina ko def te kenn du ko yëg waaye daal dañ du warteef ci moom ñoom ñaar bu defee day topp nag jigéen ñaaree rek gën a jigéen ci wàllu deret gën a jigéen ci wàllu meen ba keroog buñ ko amul nag jullit yi ñoo warloo loola ñoo warloo càngaay loola ok kon mel na ni càngaay ci tënk xam naa kon loolu doy na ci sëkk bu ci jàpp itam yaakaar naa ni te teewlu ko buñ la sàngaloo teem néew di nga ko mën a sàng na nga xam ni noonu la ko lislaam bëggee kon ba ñu jàll ci li nga xam ni itam kon mooy jullee am néew ndax ginnaaw buñ ko sangee ba noppi sàng ko jullee ko moo ci topp sàng nañ ko ginnaaw boobu buñ ko doogulee ba noppi mooy bu muy faatu ñu defar ko ñu war a defar koy waaj a faatu ak ko faatu ba noppi sàng ko jullee ko kon julleem néew am na juróomi ponk maanaam da cay farata juróomi ponk la niñ koy defee nag mooy dafay am ñeenti kàbbar julleem néew ñeenti kàbbar lay doon kàbbar yëpp koy def day taxaw amul rukkoo amul sujjóot amul toog dañuy taxaw joon di ko def kàbbar bu mu kàbbar
dafay ñaanal néew bi bu kàbbaraatee beneen kàbbar ñaan waaye di muy tàmbalee nag day tàmbalee ci sant yàlla julli ci yonent bi seedeel néew bi ñaanal ko comme ñaan gi nga xam ni ku siiw la koo xam ne moom imaam Malik moom la jëlan mooy day tàmbalee ci sant yàlla muy alhamdulillahi li si amaata wax yaa walhamdulillahi li si yuhil mawte wa ala kulli qadir daal di wax salaatu ibrahima googu allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad ba mu jeex mu daal di def ay seede itam ci néew bi allahumma innahu abduka wamnu abdika wamnu amatika ila axiri kaana yeesu an laa ilaaha moom it noonu koy toppee bu mu jeex ñaan gi koo xam te ne yittewoo nga ko te amoo ko itam soo ñu jokkoo ñun mën nañ koo bind yónnee la mën nañ koo bind ba mu mat yónnee la kon kàbbar bu ci nekk loolu lay wax ba ñaan googu jeex ba ca kàbbar bu ñeenteel ba nag am na ñu ci teg yeneen ñaan waaye ba tey bu waxee liit rek dina doy waaye am na nag ñoo xam ñi ñëpp moom kàbbaru ñeenteel ba moom dañ ko jagleel ay ñaani kese waaye du am salawaat yi sax ak tamit la am sant yàlla yi waaye ba tey bu li nga xam daal ngir imaam Maalik indi na ko te ngeen ko cee miin moom mooy lii ma la wax ni ñaan gi nag indi lu ma lépp waaye dina ko soxla it mën nañ la ko fàggul nag waaye ñaan googu daal moom lay wax ci ñeenti kàbbar yëpp am na it ci biir ba tey ci biir gir mi ñoo xam ni dañuy wax ni boo yeggee ci kàbbar bu ñeenteel bi mën ngaa bañ a wax dara mën ngaa sëlmal waaye la gën a not nag mooy kàbbar bu ñeenteel bi di nga def ñaan gi nag di nga def ñaan gi kàbbar bu ñeenteel bi moom it da ngay def ñaan gi am na ñu nag boo ci yeggee boo kàbbaree rek mën ngaa sëlmal waaye bu ñeenti kàbbar yi daal benn kàbbar bu ñaan ak ñaan gi ma la wax ba mu jeex nga dal di cay boole bu ñeenteel ba boo pat noppee nga sëlmal ba it danga koy ndànkal sëlmal ba danga koy def ndànkal kon nag jullee gi noonu lañ ko def waaye kon la ci di ay farata maanaam ay ponkam nga xam mun caa ñàkk moom laa la bëgg a indil ci jullee ak néew gi loolu laa indil yeneen yi ci topp yëpp ak yéen ca sopp wala boog yi nga xam ni kuñ jiitu jullee ga noonu ngay def kon li nga xam ni mooy ay ponkam mooy jullee néew gi ba ci jiitu mooy yéene maanaam nga yéenee jullee néew bi sartuñu nag nga xam ndax néew bi sax góor la am jigéen la loolu sartuñu ko ca même boo xamul néew bi góor la ak jigéen la it nga yéene jullee ko rek baax na ñaareelu ponk bu mooy julli gi faaw mu am ñeenti kàbbar ñeenti kàbbar ñetteelu ponk bu mooy ci biir kàbbar yi kàbbar bu ne da ngay ñaanal néew bi di nga ko ñaanal donte la ñaan nga gàtt na ba yem ci allahumma yaxfir lahu itam comme li ma doon wax ne moom dafa xaw a gudd ba yëggalewu ma ko waaye soo doon yem ci allahumma yaxfir lahu sax moom mënut a ñàkk moom kàbbar bu ne loolu sax kon dañ ko mën a considérer ni ñaanal nga ko allahumma yaxfir lahu yow sun borom yàlla na nga ko yërëm wala yaxfir laa bu doon jigéen a yàlla na nga ko yërëm waaye daal dañ lu gàtt moom ñaan gi nay am loolu yow mu bokk ci julli gi te doo yilimaan di jiite war ngay wax loolu nag lu néew kàbbar bu ne war ngaa wax mbokk allahumma yaxfir lahu dégg nga boobu mooy ñetteelu ponk bi ñeenteelu ponk bi it mooy sëlmal kon julli ga mënut a ñàkk sëlmal soo defee ñeenteelu kàbbar bi ñaan ba noppi da ngay sëlmal dan la wax sëlmal bi ci kanam maanaam dañ ko ndànkal loolu ci ngëneel la koy wax waaye sëlmal boobu it wax nañu doo ko kawel nag doo ko kawel da nga koy wax sëlmal rek bu ko defee itam ponk bu juróomeel ba mooy nga taxaw booy julee néew bi nga taxaw waaw kay booy julee néew bi nga taxaw su fekkee ni ku am kàttan taxaw nga waaye soo man ngantin nag man ngaa bañ a taxaw nag waaw kay taxawaay bi ci ponk yi la bokk soo ko mënee waaw li man kaana qaadiran alal qiyaam koo xam ne man ngaa taxaw waaye bu fekkee mënoo woon a taxaw nag du tee di nga mën a toog kon di def noonu ñu la wax ba keroog julli gi mat su fekkee ni nag koo xam ni maanaam daa fekk julli gi ñu tàmbali ko ñu raw ko moom bu yegsee rek day kaa di kàbbar daa di ànd ak ilimaan fekk ko fu mu toll waaye bu ilimaan sëlmale itam nag du mën a dabuy rak kàbbar yee day sëlmal ni moom waaye su fekkee ni nag bu ilimaan sëlmalee
foofu am na sew-sew dal di wuñ jël néew bi moom waaye ñu rawan mën naa mottali kàbbaram ak i ñaanam dooru sëlmal ok waaye bu fekkee bi limaan sëlmal dañoo daan cas néew bi dem nag moom day xala sëlmal rek doon lu mu am ca néew julli ga néew bu fekkee nag bàyyi nañ fa néew bu am néggandiku moom mën naa yeggale door a sëlmal kon loolu mooy li nga xam ni mooy ponk yi nga xam ni aju na ci julleem néew xam naa ni ñu indil la ngëneel yi li nga xam ne ay ngëneel la ca kon waxan naa liñ ko jullee ba mu yegg waaye li ma la jot wax ni mooy cay ponk ya kon nga gis ni ñaan geeg yeneen yi ci biir yëpp ci man dubaat yi la bokk mooy yi ñu sopp bu doon dañ koy mën a wooye sunna nga wooye koy sunna waaye mooy kon lañ sopp ca julli ga ci yeneen yi ma lay wax yëpp lay ñëw man do muy yi ñu sopp ya kon moom it man nañ ko indi sax xam naa dina xaw a gudd waaye moom mi ngi tënku ci ñeenti mbir yañ ca sopp ba ca jiitu mooy nga yëkkati say loxo ba mu tolloog say wagg ci kàbbar bi njëkk bi dong na kàbbaru armal bi rek nga koy def booy kàbbar armal bi ngay def loolu ba ca jiitu ca lañ soo ca sopp mooy nga tàmbalee sant yàlla ca booy ñaan alhamdulilah li si amaata wax yaay jooju ma la woon léegi teg ca salaatu ala nabi mu goog mooy bu guddee ñu wax ñaan gi kon te yemale ko foofu rek waaye dégg naa alhamdulilah si amaata wax ya walhamdulilah li si yuhil mawte wa ala kulli shay'in qadir allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallayta ala ibrahima wa ala ali ibrahima barik ala muhammadin wa ala ali kama barakta ala ibrahima wa ala ali ibrahima fil alamin innaka hamid majid daal di googu ñaan mooy ñaan nga xam moom lañ gën a taamu ci wala moom lañ gën a miin ci gër mi ginnaaw sant yàlla nga def salaatu ibrahima googu si kooku dafa rot ci hadiis Seydina Abu Hurayra te moo ko nettali boo noppee nga wax ni allahumma boo too noppee ci salaatu ibrahima gi nga teg ci allahumma innahu abduka wa ibnu abdika wa ibnu amatika kaana yashhadu an laa ilaha illa anta wahdaka laa sharika laka wa anna muhammadan abduka wa rasuluka wa anta ahlam bi allahumma in kaana muhsinan fa sid ihsanu wa in kaana musian fa tajawaz an sayyiati allahumma la tahrimna ajrahu wala taftina ba'dahu mu ngoog kon ñaan gi mi noonu bu doon jigéena da ngay jigéena nag koo xam mel ni kon kii def ñaan gi faaw mu xaw a dégg arab ndaal boo ñu bindal ko mu jàng ko bu dee jigéen ni ñu ko war a waxee bu dee góor ni ñu ko waxee ndax bu dee jigéen tamit bu ne allahumma du ne innahu waa innaha leer innaha allahumma innaha foofu ngay tàmbalee soppee damir yi ak la ca topp ba ñaan ko jeex waaye loolu it ku ko soxla mën nañ ko bind yónnee la bu doon jigéen ni ñu koy waxee ni ñu koy jigéenale damir yi dellu ci moom ak magoog ba mu matale kon ñaan gi moom noonu la te mooy ñaareelu kon ponkub mooy ñaareelu lañ ca sopp loolu mooy ñaareelu lañ ci sopp mel na ni waxtu waa ngi kii waaye sax waaye kon lañ ca sopp daal ñaareel bi moom mi ngi noonu kon mooy ba ci yiitu yëkkat say loxo ba say wagg ak ñaan googu ñu la wax tam mu xaw a mel lu xaw a gudd lool ba ko toppee ba ko ñetteel ci lañ ca sopp mooy nga yalu ñaan gi ngay ñaan ci biir ginnaaw kàbbar yi nga yalu ko nag bañ ko biral waa kay loolu tam kon ci lañ ca sopp la bokk nga yalu ko nga yalu ñaan gi ba ko ñeenteel mooy ilimaan ji taxaw ci digg néew bi ci ndigg maanaam fi tolloog ndigg li bu dee góor a bu doon jigéen nag mu dem taxaw fa tolloog wagg ya ok bu dee góor a mu taxaw fi tolloog ndigg li bu dee ci digg bi néew bi maanaam bu dee jigéen a mu taxaw fa tolloog wagg ya maanaam daal féete bopp ba fa gën a màcc bopp ba waaw ma ko kon bu dee noonu la ilimaan ji taxawee ci néew kanam néew bi mi jullee bu dee góor a digg bi bu dee jigéen mu taxaw ca féete bopp ba waaw catu waaw koy ma ko loolu kon ba tey mooy ñeenteelu li nga xam sopp nañ ko ci xam naa kon ñu ngi rotal foofu kàddu yi rek te kon mel na ni kon jullee gi jeexagut am na yeneen yu ñu ci war a indiwaat ak liñ sopp dëgg ci ab néew daal man de bootul li ñuy wax man de ama dañ la ko indilaat ci jotaay yi ñëw soob yàlla ak la ca dagan ak lañ ca tere ak la ca araam
incha allah kon jotaay yi ñëw wala jotaay bi ñëw wala yii ñëw bu ci xëcc ci benn jotaay ni la ko indil yàlla defal dégg ak topp loo ci xam ni nuru na njuumte wala lu nu fàtte itam kon matadik doomu aadama rek wala njuumte làmmeñ waaye incha allahu dañ ko mottaliwaat ci yeneen jotaay yi nga xam ni yu ñëw la asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.